foofu dañuy seet bu ko leeree ne julli gi du ko yàqal dara du ko ci fekk te jullit ñëpp buñu maasee woon ci loolu waaye jullit ñi am na lor bari yu leen dal te ñàkk a maasee koy waral ñii di ko def ba ñi ko dul def ñi koy def dal di ñëw doole ndax ñi ko ñee di def waaye lu war la moo war a am bu ko leeree nag du ko lor dara lu mu jàpp daf ko war a bàyyi julli lor ji ñu koy lor nag ñu ngi aju ci nag laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa foofu ñu dem am na ñoo xam ne seen ngëm àgg na ci donte dañ leen di dàq seen place faw muy julli du ñëpp ñëw kon kenn ku ci nekk am na lor ji koo xam ne fa la sa kàttan mën a yem sa ngëm fii la may foofa ngay yem loo ci wàññi nag yàlla xam na ko boo gisee ne yàlla ko mu layoon yey la ndax sant nit ki lu dul lim mën waaye li nga mën lépp boo ci wàññee bën ci ko c'est condamné kon li nga mën lépp na nga ko def loolu la yàlla sant cas yi nag dafa bari kenn mënul envisage yi ñëpp expliqué ko waaye jullit dina xam ne lii devoir yàlla yàlla ñu ko xam nañ ko am na def benn proposition ma la xam ne dama leen koy gaaral rek mbiru diine rawatina mbiru julli am na délicatesse bu ci nekk boo xam ne laaj na ittewoo damay proposé bu leen neexee bu leen mënee am ay classe wala béréb yoo xam ne mën nañ leen ñoo buy def na est-ce que duñ ñëw ak guy simple na ñu ci gis waaye yombul bu jafe ndax njuumte yi nañ koy làqartee fenn fu fi nekk ci phase prière yi ba muy jeex ci tàmbali ba fa mu yem bu ci nekk am na nañ ko war a defaree te dañ koy laaj ëllëg koor noonu ak bépp ci daal defe naa ne moom ñëwaat na waaw bu ko defee man nañ leen wutal ñu leen di jàngal soit gratuitement soit sa modique boo xam ne dañ ci jënde ay crêpe yooyu rek di leen jàngal yooyu am na avantage yu bare da ngeen ci mën a fere ijji da ngeen ci mën a xamal seen diine te jar na ko kon laaj benn bi moo di dañu ndax ci gaa ñi kenn mën na ko ñaara na ko jënd wala déet waaw sa jënd kenn dara daal kenn mënu la jël kenn dara moom soxlawul di wax laaj la boo xam ne tontu lañu ko daanaka téeméeri yoon nit ñu ko mën a jëriñee ci dundam nañ ko mën a jëriñee ci dee ma ko raw sallallahu alayhi wa sallam nee na néew ci biir bàmmeel muy mel ne ci suux ci géej fexey boppam jeex na ñëgatu lu dul ku ko soqali kon it néew bu ci bàmmeelam ñëgatu lu dul ku ko ñaanal mën nañ leen ci indi téeméeri hadis ak téeméeri xew-xew doomu aadama ba ko yàlla sàccee dugal ko ci boor doomu aadama yi ñuy doomu aadama la wékk mbiram yi ci ëpp ci doomu aadama nit lépp lu mu am ci nit la ko jële lépp lu mu am ci moroomu nitam la ko jële ba mu juddoo nit a koy for réew ni ko sang ko nit a koy tudd nit a koy teral nit a koy sang nit a koy wat nit a koy defal lépp nit a koy jàngal lu mu xam gisul yàlla déggul yàlla lépp lu mu xam ci yàlla na muy jaamoo alxuraan ak lépp nit a ko koy xamal kon nit mënul jëriñ moroom na erreur bu ko gën a rëy amul fenn ku xamul dara koy wax lépp li nga xam li ci ëpp njëriñ ak li ci lu la ci jëriñ lépp nit ci nit la ko jëlee nit la jàngal alxuraan nit la xamal na ngay jullee nit la xamal yàlla ne la yàlla am na nit la xamal ne la yonent am na ndax gisuloo leen dégguloo leen nit la jàngal alxuraan nit la jàngal hadis nit la jàngal fiq nit la jàngal tawhid jàngal la tasawuf nit la xamal na ngay jullee na ngay woore lépp loo def nit la ko boo fi jógee lu waral ñuy jullee néew bi jëfam jeex nañ nga di ko wutal di ko sàkkul ak njëg bi tëdd sa jaam la sa doomu jaam la sa doomu jaam bu jigéen la daana seede ne amul benn bor bu budul yow dong amuloo ku la bokkaaleel loolu lu tax nga di ko seedeel bu nit mënu la jëriñ dara moroomam kon loolu lu muy jëriñ xanaa yàlla war xam na ne ndax nit ki lii bu ko seede woon wala seede wu ko seede na ne Muhammad sa jaam la di sa ndaw loo yónnee yaa ko gën a xam su fekkee ne daana rafetal yàlla na nga dolli rafetam yi kooku jëriñuloo ko su fekkee ne daana rafetal yàlla na nga dolli rafetam yi su fekkee ne daana jëf yu ñaaw yàlla na nga ko jéggal jëfam yu ñaaw yi loolu njëriñ loolu fu mu yemi
ñu bañ ko ba ne duhaul mumini lil mumini an zahri ghaibin la yarduhu llah ñaan gu jullit ñaanal morom jullitam ci fàddoom maanaam teewul mu fàttali ko rek ñaanal ko suñu borom du ko delloo kon nit ki bu mun la jëriñ moromam kon ñaan gi lu muy jëriñ nit ki ma di xamal ne waaw nit bu mënul jëriñal moroomam dara ku ko wax weddina wax yàlla waxe ne weddina wax yonent bi ndax ramm suñu borom a ko saxal ci alxuraan yonent bi saxal ko ci lu ëpp téeméeri hadis sallallahu alayhi wa sallam xamle na ne yonent yi daañu ramm malaayika yi daañu ramm ulamaaw yi daañu ramm awliyaaw yi daañu ramm ba ci jullit ñu baax ñi saalihoona yi sax daañu ramm doom jur ay waajuram gërëm sax dana ramm hadis bi nee na yowmal xiyaam ñi dugg àjjana nit dana ci sëpp ci miirub laaraaf bi séparé àjjana ak safara yër gis ci nit kooku ne ko ey yow xam nga ma mu ne ko déedéet mu ne ko yow de am na benn gis nga dox ba mar man maa la may ndox nga naan ndax dooma saraxul dooma ñaanal sa borom mu jéggal ma génn mu ne ko yow li nga def ba suñu borom indi la fii ndax ñeme naa ko mu ne ko dimbali ma rek mu ne suñu borom man de jaaxle naa kii de am na xaq bu ma ko ameel ndax mas naa mar mu may ma ndox wala aajo sàngam mas na ma cee dimbali mu ne naa la wax ndax nga jéggal ko te man ñemewuma laa wax dara mu ne ko ah kay danaa ko jéggal naa ko na génn nit mënul jëriñ moroom ma dara nit mënul jëriñ moroom ma dara ëpp nay wax dama ne yóbbu nit àjjana ak soppi nit muy yonent ku dul woon yonent lu ci gën a yomb Moussa bi mu taxawee ak suñu borom ne ko Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa nadkuraka kasiran innaka kunta bina basiran daf ne ko qad uutita su'laka ya Moussa Haaruna nekkul woon yonent waaye bi Moussa bi ko suñu borom yónnee mu ne ko sama lamiñ dafa taq te fee nga ma yónni rayoon naa fa nit te ragal naa bu ma fa demee Haaruna mi sama mbokk la noo bokk ndey ak baay boole ko ci sama mbir mu nekk yonent di ma dëgëral di ma dimbali mu ne ko may nañ la li nga laaj Haaruna daal di nekk yonent am na yu bari yoo xam ne dëgg la boo xam ne ku teg safara ma dugal ci sama loxo ci ne dëgg la te du ma leen ko wax mukk ndax du ngeen ko gëm du dugg seen bopp suñ borom li mu feeñal bu dee benn lim nëbb fukki junni milliards la yoo xam ne jaam yi duñ ko xam lu dul yemal xiyaam sallallahu alayhi wa sallam nee na yemal xiyaam jaam nga na taxaw ca kanamu balancière ñu peese yow mu bari lool kii ñëw ne ko amee loon nga ma bor fay ma ñu ti bu jox ko kii ñëw ne ko saaga woon nga ma ñu ti bu jox ko kii ñëw ne ko xasoon nga ma ñu ti bu jox kii ñëw ne ko jëwoon nga ma kii ne ko seetaanoon nga ma te man maa dimbali te xàq jullit ak morom ma loola xaju ca ñu ti bu jox ko kii ne ko tong woon nga ma daa nga ma romb daaw doo ma nuyu ñu ti bu jox ko ba mu jeex takk keneen ñëw ne ko ah man kat amee loon nga ma bor fay ma mu ne ah amatuma dara de kooka ne suñu borom kii ameel na ma te yow ko maanu ga na ma fay ndax gannaaw baahima yi sax ku ci sax béjjën sa morom saxul béjjën nga mbëkk ko fii bu yamal xiyaamee moom ma saxul woon béjjën la ñuy saxal béjjën yow ma saxoon béjjën ñu dindi say béjjën mu mbëkk la na nga ko mbëkkee woon ñu soog loo ne def ngelaw ngeen naaw ndax baahima yi ñoom kenn du leen topp kenn toggu leen def duñ dem àjjana duñ dem safara waaye kenn ku ci ameel sa morom xaq da nga ko fay ci maandu suñu borom tabaraka wa taala kii na ma fay suñu borom ne waa ji moom deseetul dara de waaw waaye man de baaluma ko